sama gaay dessat na jox ki nga xamantene moy lil bi mom tam mo meuna tago bu panelo na après waaw sama gaay ngi may ñu ko bo prochain point waaw degantan comme ni nga waxe rek xam nga yakuba ye ko rek gis nga ko bon di bege mère ak père yi xam nga moy lolu ak ñi sétal ñepp yeen wax ci baye bu gi nak nañu xolal suñu degg bi ko ñun sonu nañ Macky Sall waaw heure yu mom xolal dañoo sonu dañoo dé ñu sayon nak mu gessu ñu quoi heure bi xolal melni goudir yi bokul ci Sénégal quoi gis nga yoboté akala nak waaw faaw mu jott ci quoi gis nga waaw je sais sama gars descend ba fakké dañ ñun nga yoni man buñu mako égali dégg mo neex yalla quoi tu vois légui néna yoboté akala Aziz mën nga ko fakké dañ mën nga ko acca bok ah légui ba ma jox ko ndiko mom mo mëna égali ñu bëgg wax ok ready yo gonde akal la fo nga jot fi li askan bi di jembat lay wax fi na kara fe ci xoli prezi jog ci seydul ndax ciow dembul lañu ba fi fi muno sif dara doxul yaakare ba tassi gona gutte te ju deggul yi ñom melni ñu bokul suñu gala bëna jëm ci suuf ndax doxul nenañ kañ be taxo ñu wañi ciowli yalla def ñu dem ba final way amuñu coupe fexel ut safara ci gomu xoli da ko gisul gemu kay delu laj ne depp patron nge ñu amé ñu ngek suñu briqué bu ci yeen kenn bis bu reub také yi bëttu sa ginnaw ñom ñepp friqué donte ala lo reew la bu ci kenn dressé ok ndessa machallah machallah ndessa ñu koy ñaanal comme saway lu ko gis ngeen wax na lim ko saway ab doole lu ñëwé ndessa ndax amna tama lolu batay ñu nañ ko ñaanal lokay sama gaay batay ma leen di taggo ndessa no ngeen bay ñu ba prochaine fois ndessa dañuy dugg ko bi nga xamantena surprise lay doon lolu sa jaru may wax parce que suma ko waxé nañ ngeen xam ko quoi ngeen xam ci kan lay dem sama gaay ma ngi leen di taggo ba dimanche prochaine inshallah rabbi ndessa suba le 8 mars na ngeen préparer lolu yeen jigéni ha moy ki nga xamantena ñëw lël dossi ndessa madam lan ñoo ci ki nga xamantene tamane mbaya desat oriental tv ma lay di bëgge yeen ñepp kep ku bokk ci oriental tv siar na la di la book show de moy daha nga aka aziz diop cap de ses ñoo ci ki nga xamantene tamane desat elas diop aka diñu xol ma lay bëgge di la jaajeufal ñoo ci suñu président bi nga xamantene mom moy madu kante ñu koy ñaanal yalla liggey bi dem ci kanam yalla gudd fan ak wër gu yaram ñoo ci ki nga xamantene mom moy leldo si desat ak mbaya yeen ñepp desan charnalé yeen nga ci bëri ok bye bye sama gaay ba dimanche prochain ciao yeah. Damn, reaching.